asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara TV ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam ñi ngi tollu woon ci xare Uhud fi mu jeexe woon ginnaaw biñ delloo Madina nag lan moo xew moo tax bi mi ngi tudd xaswatu xamra il asad guerre bi ñu ko xamra ul asad wa baadul xawaadis am na yeneen xew-xew moom leçon bi alati xadasa am na fi sanati thaalisati yi xewoon ci atu ñetteel ma leçon bi loolu lay jàngale tey bismillahi rahmaani rahim wala ma rajaa ba nga xam ne dellu na moom sallallahu alayhi wa sallam ila madinatul munawwara jóge ca xeexu Uhud bi xeex bi jeexee asbaha xëy na nag xasir muy aji moytandiku lan la doon moytandiku ragal ko min rujuu'il musrikiin mooy del si yëfuri il madinati ñu duggaat madina lu tax li yu tammi moo pour ñu mottale intisaarum seen ngañaay ñu ne comme gañe nañ jullit yi lott nañ waaye nañ dem faagagal leen benn yoon waay loolu yéen bi xalaat de ne yëfuri dinañ xalaat loolu de fa naadaa mu daal di woo fi ashaabi ay sahabaam bil xuruj ne leen nañ génn xalfal adu topp noonu yi ñu ngi jëm Makka moytul dinañ wàññeeku wa an laa yaxruja waaye nag mën leen bu mu génn illa man kudul koo xam ne kaana nekkoon na maahu àndoon ak moom bil am si démb ci xare Uhud ba fastajaabu ju daal di wuyu lillahi yàlla wuyu la rasul ak yonente bi ci li leen woo nii min baadi ma asaabahum ginnaaw ba mu leen dalee alxarhu ay jam-jam yu metti fa sammaduñu daal di bandaas jiraahatim seen góom yi seen jam-jam yi wa xarajoo ñu génn wali waaw fekk drapeau bi maaxuudun ñu ngi ko takk ba léegi lam yu xàll kenn tekkeegu ko fa atahu mu daal di koy jox jël drapeau bi jox ko Ali ibn Abi Talib ne ko yoreel drapeau bi wala mu daal di dénk nag alal Madina ibn Ummi Maktum ne ko xoolal ma dëkk bi ñu dem dabi noon yi suma saar topp mu kon ne dox al jees armée bi xataa wasala ba ñu àgg fu ñuy wax Hamra ul Asad waxat kaana fekk nekk na ma zanno lim jortoon a rasul alayhi salaam xaq ndek dëgg la ndekal fa inal musrikiin yéefari te laaw moo dañoo yaddante ci seen biir ñu yaddante ala tarkil muslimin waaw ñu ne lu tax ñu bàyyi jullit yi min xayri sannil xaaraati loolu ñu dem songu leen alal madinati xataa yettima lahum ba ñu matal an nasru nga ñaay ñi faagagal leen parce que amutuñ doole mëntuñoo xeex ñenn ñi lott nañ ñenn ñi dee nañ ñenn ñi gaañ nañ leen fa asaru ñu décidé alors réew pour delsi gis nga de walakin waaye lama balaxum ba xabaar ñëwee ci ñoom lan xuraju rasuli ñun dégg na yonent bi génn na fi asirim topp leen zanno ñu jort ne andoona naka yonent bi alayhi salaam xad xadara teew na maahu ànd ak moom man lam yaxdur bil am si ñeneen ay renforce yu yëge ci yeneen dëkk yu bokkuloon ci guerre bi démb ñu tiit wa alqa daal di sànni allahu yàlla aroba tiitaange fi qulubihim seen xol yi fa dama daw ñu continuer daw fii sayrihim seen tukki ilal Makka dellu Makka wa zafira dégg nga yonent bi gañe leen moom sallallahu alayhi wa sallam wam fekk moom fii Hamratul Asad parce que ki nga doon xeexal di ko dabi bu dawee kay gañe nga ko léegi nag wa zafira bañ dem mu daal di jàpp moom sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ku ñu wax Abi Azza as-Sa'ir poète boobee allazi bi nga xam ne man na ali yonent bi di ko baaloon bi badrin kër ba mu leen jàppee ci badar mu ne moom amul lu mu fay yonent bi daal di koy baal dégg nga moom lañ jàpp waxum fekk ñoom fii Hamra il Asad bi ñu demee Hamra il Asad lañ jàpp waa jooju ñu daje moom muy dégg ndek moom mi ngi bokkoon ci guerre bi xam nga lan la doon def bañ dab ko foofu ñu jàpp ko ndek bokkoon na ci ñëwoon Uhud te li mu waxante woon yonent bi ci Badar mooy dootul xeex ak yonent bi dootul dimbali koy xeex ak moom baada an taahad ginnaaw ba mu fasante yonent bi kóllëre an laa yàkkoona moom dootul nekk al muslimin du koy xeex contre jullit yi boo ko yonent bi jàppee nag fa amul mu dégle bi xatali ne nañ ko rey fa xaal ma ne ko yaa Muhammad axir nii dimbale ma bàyyi ma rek woom noonu alee nga baal ma wa dax nii nga bàyyi maag li banaat yi maa ngi am doomi jigéen maa leen war a dundal ooti ko ma ko fi ma daan lay joxaat ahdan beneen kóllëre an la aoda ne dootuma defaat li mislima faaltu comme li ma def nii fa qaala yonent bi alayhi salaam ne ko la déedéet wallahi laa tam sax yow doo dem de raay day ko sa ñaari kaabaab yi bi màkkate ca Makka
taqulu nga naan xadatu war naa muhammadan maratin ñaari yoon di ko damoo laa yul doxu deful fet al mu'minu julit min jifriñ ci benn pax maratin ñaari yoon de julit dugal sa lox ci pax jiit fet la ñaari yoon kooku càggante la idrib goral unoxo doq gi yaa Zubayru rek fa daraba Zubayru gor unoxo doq waa ji dégg nga ne dégg nga abi az ash-sha'ir poète boobu waroon yonent bi wa fii haza nekk na julit ta'dibun ak yar asimun ko màgg min saahibi shari sharif waaw laa ci borom sharia ba di Muhammad alayhi salaam fii na rajulu gis nga nit ali si koo xam laa yaxtar fi mooy tandikuwul maa usiba minhu ci la ko daloon kooku laysa bi aqilin amul xel kii dafa mel ne amul xel bu amoon xel du bokkaat ñi ñëw di xeex yonent bi de fala budda kon il faut min al hasb fagoru li iqamati da'imul mulki pour mën a samp da nga kenoy li la zéraloo nga mën ko taxawee moo tax waa ji il faut ñu rey ko moo tax ñu rey ko foofu aywa ci at bii nag di atu ñetteel bi amoon na xawaadis ay xew-xew fi hadi sanat ci at bii di atu ñetteel zawja la may moom sallallahu alayhi wa sallam bintuhoo doomam jiidu Ummu Kalsum mu may ko li Osman ibn Affan mu nekk soxnaam baadaam an maatat ginnaaw bi mu faatoo Roqee xam nga Roqee kër ba demee Badar la faatu ndeysaan ci xare Uhud bi nag bi dégg nga leen ci at ñetteel bi avant muy jeex ci la ko may Ummu Kalsum moom Ousmane fekk Roqee gaañu woon na indi ko fekk moo ko yoroon mu gaañu mu daal ko mayaa beneen doomam bi du Ummu Kalsum walizalik loolu moo tax kaana nekkoon na moom Ousmane ibn Affan yu sama ñu daan ko tudde Zannurayni borom ñaari leer yi parce que moo denc ñaar doomu yonent bi dafa njëkkoon a denc Roqee mu faatu dégg nga ñu may ko dégg nga Ummu Kalsum rakk ji wa fiiha ci at bii di atu ñetteel te zawja la marié moom sallallahu alayhi wa sallam Hafsata bint Omar ibn Khattab yonent bi alayhi salaam dencoon na doomu Abubakar di Aïssa dencoon na doomu Omar ibn Khattab mu koy Hafsa ci atu ñetteel bi lañ ko may wa umuha yaayam moom Hafsa oxtu Osman ibn Mas'ud la sœuru Osman ibn Mas'ud la moo ko jur wa kaana nekkoon na xabluhu avant mu ko yonent bi di ko denc taxta Xunaysin ibn Huzafata kii moo ko doon denc as-Sahmi yi bokkoon ci giir Sahmu radiyallahu anhu fatu fii waaye da jëkkër ji dafa faatu anha bàyyi ko fi bi jaraxatin ci ay gaañu yu mu amoon yoo xam ne asabatu mu ngi ko dale woon bi Uhud ca xare Uhud dafa mujj gaañu ndeysaan yonent bi daal di denc dégg nee na Hafsa bii di doomu Omar wa fiyaa ci atu ñetteel bii te zawaja la marié moom sallallahu alayhi wa sallam Zeynaba bintu Xuzaymata al hilaaliyata bokk ci giir Hilaal min bani Hilaal ibnu Amir kaana nekkoon moom soxna si te daañu daan ko wooye fil jaahiliyati jamonoy ceddo avant islam di ñëw ummal masakin yi yaayu miskin yi lu tax li rafatiha yërmande bu mu amoon wa isaan ak rafetal gu mu daan def ilihim jëm ci miskin yi ndeysaan lu mu am jox leen ko di leen ko dimbalee wa kaana nekkoon na xablahu lu jiitu yonent bi di ko denc nag taxta Abdullahi ibnu Jas moo ko doon denc fa xottale anha ñu ngi ko rey mu bàyyi fi ndaw si bi Uhud moom tam ci xaru Uhud lañ ko reyee wa hiya uxtu Maymuna bintil Haris li ummiha ñoo bokk benn yaay wa fiiha ci atu ñetteel bi walida lu juddu Al-Hasan ibnu Ali doomu Seydina Ali ibn Abi Talib ñu ko Al-Hasan radiyallahu anhuma ci atu ñetteel bi li ci lu juddu gane àdduna wa fiiha ci atu ñetteel bi xurimat lañu araamale alxamru sàngara wa kaana nekkoon tahrimuha araamal yàlla araamal sàngara bi tadrij étape par étape la woon lu tax lima kaana alayhi ngir la nga xam ne nekkoon na ñoom al arabu arab yi minal mahabbati sadidati laha bëgguñ guñ bëgg sàngara lool ndeysaan fa yasubu doon na jafe lool isan kon tahrimuha araamal ko dafa atan waahidatan direct kon day metti ci ñoom yàlla def ko étape par étape wa kaan nekkoon na zalika tahrim araamal googee taabi an dafa toppoon rek li xawaadis ay xew-xew benn événement bu xewee rek ñu gis sikku sàngara tu nafuru ana bu leen koy bañloo ñu gisal ko seen bopp yàlla daal di koy sikkal dama ca dernière fois nag ñu gisal seen bopp lu leer nag mu araamal ko li anal munkara parce que lu bon isa usnida tahrimuhu li xaadisatin bu fekkee dañ ko araamal sukkandiku ci bi ay ci événement axarra al jamiu ala taxbiha nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci lii lu bon la kaana day nekk zalika loolu asadda taasiran gën a nekk lu efficace fii nafsi ci xel mu nangu ne lii kat li tax ñu araamal ko lu jaadu la fa awwalu ma bayyana fiha liñ ci njëkk a leeral ci sàngara xawluhu taala fi yàlla wax ci suuratu baqara yasaloo nag ñoom ñu ngi lay laaj anil xamr affaire sàngara wala maysir ak carte xul neel
fiihima nekk na ci sàngara ak carte ismun kabir bàkkaar bu rëy wa manaafi'u de te nag am na ay njariñ quand même li naas pour nit ñi fa manfaatul maysir par exemple njariñu carte ci jamono boobu ata sadduqu bi ribihi mooy jël lañ ca gañee dem sarax ko al fuqara ñi ñàkk way néew doole yi parce que kama kaanat dégg nga ni mu nekk woon loolu aadatal arab ñoom arab musul carte pour lekk ko dañ daan carte ko ci gañe nga dimbale ko way néew doole yi waaw loolu mooy njariñ bi waaye yàlla ba mu ñëwee njariñ boobu li mu am njariñ yëpp bàkkaar baa ko ëpp doole wa manfaatul xamr njariñu sàngara taqwitul jismi ñi koy naan nee na day dëgëral seen yaram waaye bàkkaar ba mu ëpp doole loolu kon gis nañ sikki bi am na njariñ quand même waaye am na bàkkaar bu rëy léegi nag wala ma sariba ba mu ko naanee bés baadul muslimin ñenn ci jullit yi kooku ba mu ko naanee wax xalata mu jaxase fil xiraat ba mu jàng alxuraan di jiiti nit ñi wax lu kenn xamul xurrimat la ñu araamal asalaatu julli ala sakraan ci naan ba mandi dégg nga nekk bu mu julli ak tànk mi ngi mandi fa qaala taala fi sourate nisaa gis nga yàlla étape par étape yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm laa taqrabu bu leen jege asalaatu julli ba ànd fekk yéen sukara da ngeen nekk ñu mandi hatta taalamu na ngeen xaar ba xam ma taqooloon li ngeen di jàng ngeen door a julli gis nga de léegi nag wala maa xaddasa ba nga xam ne xew na am na benn xew-xew bu am min surbiha ci sababu naan sàngara i'tidaaw benn jalgati i'tidaaw baadil muslimina am jullit yoo xam ne dañoo dal ci seen kaw morom ala ixwaanim seeni mbokk xaañenti ba tojante ay bopp xorrimal nañu ko araman qat'iyan définitivement nag fii suratil maida borom bi tabaraka taala wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm innamal xamru na ngeen xam ne sàngara wal maysir ak carte wala ansaaba ak ay xërëm yi ñuy rendi xërëm yi wala azlam bantil séddale kaay yoo xam ne ay toppale la woon yëpp rijsun sobe la min amali seytaan yi bokk ci jëfi seytaane fajtani boo moytu leen ko laalakum bu ko defee tuflihuna ngeen texe mu ne innama yuridu xamal dafa na mu as seytaane an yooqe amu tàbbal baynakum seen diggante al adawat ak noono wal baxda ak bañante fil xamri jaarale ko ci sàngara wala masir ak carte te noonu la demee way su ko mu bàyyi loo leen dëddule leen an zikrillahi jaamu yàlla wa ani salaati du ngeen tala julli fa hal antum muntahoon a dakkal leen ko fa hal antum muntahoon a dakkal leen ko gis nga arab bu indee baatu hël istifham indi damiru mu xaatab antum indi ismu fa'il arab bu ne la hël anta mustaidun mooy préparel fa hël antum mustaidun préparé leen fa hël antum muntahoon a dakkal leen ko arrêté leen ko bés ne ko tey ndeysaan gis nga saxaaba bi ñoom dañoo dégg arab waxat ajaabu ñu tont al muslimina jullit yi ala zalika bi xawlihim ñu ne intahayna yaa rabbi dakkal nañ ko bés ne ko tey yaa rabbi kon nag fal yu jib ay waay na wuyu al muslimina jullit al aana léegi nag bépp jullit bu doon naan sàngar ne bàyyi ko parce que sàngar kat borom bi wax na ni képp man maa ko araamal képp ku ko naan yowmal xiyaam lañ ci naan di nga naan lu tol noonu ci betteex bu tàng ba nekk safara waaye képp ku ko bàyyi nga ragal ma ëllëg naa la teral nga bokk ci ñey naan sàngara ci bois de nuit nekk àjjana nga toog ak way naanaan ñi nga bokk naan ñu sérieux te sàngara boobu ko naan bakkaar amu fa dara amu fa voilà kon nag ku doon naan sàngara na nga ko bàyyi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.